asalaamaaleykum man la Youssoupha Ndiaye président club pédiatrie l'hôpital régional El Hadj Ibrahima Niass. Bon, je vais parler un peu ci activités yi nga xam ne ni club pédiatrie mu ngi koy def activités yi nga xam ne ni club pédiatrie mu ngi koy def. Donc pour commencer, club pédiatrie day benn pàcc boo xam ne ni ngi bokk ci handicap membre. handicap membre mooy ndeyu club pédiatrie moom moo créé club pédiatrie ba léegi nii ma nekk ci président club pédiatrie bi. Donc ça fait plus de 5 ans je suis le président. Suñu activité yi mu ngi tourné woon ci xool xale yi ñiy dundee ci club bi ci hôpital bi ñi nga xam ne nii seen hospitalisation dafay jël temps dafay yàgg ñu xool ñu dundalee ñu xool tamit nu ñuy utile ay matériels yoo xam ne nii nañ ci bugg di faju nañ ci bugg di comment dire di foyer di ci jàng ba keroog seen séjour di jeex fii ci hôpital bi. Donc ci loolu noonu dañuy def chaque mardi dafa leen ndékki oo tamit ñenn yi ñëw bu ñu mënee jàngal ñu leen di jàngal tamit ñenn yi ñëw bu ñu mënee foog ñoom ñuy foog ñoom. Donc loolu ça fait plus de 5 ans ñu ngi ci loolu noonu et je pense que ne am na njëriñ. Bon tey ça correspond ak 16 juin correspond tam journée de l'enfance, correspond tamit ci hommage bi ñuy rendre chaque année suñu docteur ñu ooy docteur Fatou Kiné nga xamante ne ni moom yàlla def na moom na ko war na am ay at yu bëri ci ginnaaw moom tamit dañuy préféré chaque année ci même jour bi di ko rendre hommage. Mais ren dafa tombé que li ñuy wax la Covid-19 tax na yenn activité yu bëri mënuñ ko def dañ leen def cérémonie jox leen ay cadeau xam nga toog ak ñoom waxtaan ak ñoom foo xale yi tout ça. Mais ren ak circonstances yi moo tax mënuñ ko def. Donc c'est ça en gros c'est ça. Maa ngi remercier ku nekk turam ak santam.